man maa ngi tudd Ablaye Khouma di responsable départemental COJER bu Kaolack bokk ci mouvement COJER national bokk ci secrétariat exécutif bu COJER national. maa ngi féliciter le président de la République de son excellence monsieur le président Macky Sall. discours bi na du guléet ndax discours fédéré discours am bi ak oote pour ñu pencoo loolu du guléet yàgg na ko defati ko defaat ko lii du information parce que président yàgg naa woote mais opposition bi ñoom ñoo bëgg di opposé wu man na dama leen di comprendre comme opposition dañuy opposé wu bu leen neexee ndax bu kii bu mujj a wootee ba ak kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñenn ci opposition bi yëpp ñëw am nañu terewut am nañu boycotté ba tey. opposition moom seen rôle la ñuy def mais na président yi day def rôle am ak liggéeyam bi wane ne moom il est le président de tous les sénégalais am na droit ab looloo tax nag fu réew tolloo situation day woote pour ñu toog waxtaan ñu pencoo réew mi. nga wax dëgg la parce que yaanaama ñenn ñu ci ëpp ay saalum lañ ñenn ñu ci ëpp ay saalum lañ man it saalum laa comme ñoom. mais depuis 2012 ba tey jeunesse sénégalais dañoo évolué ci beaucoup de choses nekkatu jeunesse 2011 nekkatu yeneen jeunesse ndax yaanaama nekkuñ ay référence fii ci Sénégal tey amul fenn fu la mën a mës a wax ne yaanaama fii la xëy di liggéey wala fii la yaanaama moo génnee cassette yi ndax ñoom buñ dee yaanaama ba tey guddi la ñuy dox bëccëg ñi ngi nelaw di chat nit ñi di defal li ne bu guddi jotee ci la ñuy dox di nekk ci hôtel yeeg restaurant yi man moom marche bi ñu woote na di marche bii la set man dama xamul marche bi ci yan anam ak fan lañ ko teg ndax tey jii bu ñuy oote marche ne tey dafa am délestage coupure courant yi bëri nañ man maay ànd ak ñoom dinaa ànd ak ñoom marche bu doon dañoo oote marche ne Sénégal les denrées des premières nécessités yi dañoo yokku diwlin bi yokku na ceeb bi yokku na meew bi et cetera kon wala yokku na ba pare dafa manqué kon man maa njëkk a ànd ak ñoom marche waaye dañoo woote marche ñu ne pour ñu libérer Khalifa Sall dañoo woote marche pour ñu libérer Bamba Fall nañ bàyyi seen naxante yi ñuy def population Sénégal mouvement boo xam ne balaa am activité ñu nekk ci ay pré-campagne mouvement boo xam ne balaa am activité ñu jublu ci élection mouvement boo xam ne balaa am activité ñu fay leen parce que ñoom nekkatuñ mouvement citoyen c'est un mouvement sama poche mouvement sama poche mooy lu tax ma wax ko mooy activité bu ñu def rek fay nañ leen ay millions tey jii ñoom na ab gars yi dajale nañ fay leen pour ñu ne nañ libérer Khalifa Sall ñoom na dama leen bëgg dama oo le peuple sénégalais oo la jeunesse sénégalais oo les intellectuels yoo xam ne ñoo nekk sénégalais ñu xool bu baax lu cumb ak lu nekk ci mars le 7 bi ak lu ci laxasu lu ma leer ba leer mooy danañ oote nag mais sénégalais yi dofatuñ sénégalais benn dofut ñëpp xam nañ ni ku nekk looy wax ci sa intérêt la bokk wala lii lu la tax a jóg ak lu la ko tax a oote marche pour kan pour libérer Khalifa ñaata détenu ñoo nekk rëbës ñu tëj leen ñoo xam ne defuñu dara seeni mbokk yaa ngi ni guddee bëccëg di leen di yóbbul añ defuñu waxuñu par heure lañ leen tëjee ñaata détenu ëmët bu amoon rëbës déggoo ci mouvement Y en a marre accident yaa ngi nii mosoo dégg yu mouvement Y en a marre ne day mi ngi sensibiliser les citoyens sénégalais pour ñu mayee deret pour seen mbokk yi tëdd ci hôpital yi manqué deret ñu ngi nii ñaata mouvement citoyen ñooy nekk ci tali bi bu màggal jotee bu gàmm jotee bu Popenguine jotee ñoom ñooy sensibiliser les mécaniciens ñu nekk ci kaw tali bi oto bu paan ñu wàccee la tali bi par éviter accident yu bëri yi d'abord ba pare nag réparé la ba oto bi baax ñu bàyyi la nga ñibbi. mais gisoo ko mosoo dégg mouvement Y en a marre bu def ci association boobu Kaolack gii ñu dëkk en 2011 en 2012 mbënd bu garaaw bi bu mu amee fii la ñuy taxaw naan mbënd bi mais mosoo dégg mouvement Y en a marre bi nga xam ne caat ak kilifa ñu ëpp doole ci mouvement yu Kaolack nga dañu tëgg benn concert pour jàppale ko les sinistrés amut boobu même les oppositions kilifa diina yi. Khalifa général des Mourides moo njëkk a joxe participation joxe 1 milliard am teg ko kilifa ba pare peuple sénégalais jóg ku nekk loo cotisé am nga loo joxe am na mais Y en a marre lan la def ci mbënd moomu dañoo jël tukki dem seen yoon parce que amalu leen intérêt peuple sénégalais taxu leen a jóg mbënd boobu ñaata moo amoon
ñaata matériel ñoo yàqoo ñaata kër a daanoo nit ñi dem dëkk ji foire ñi dëkk ji fay mosoo dëgg Y'en a marre wax ci dara xalifa général des mourides joxe 1 milliard xalifa yi yëpp ku nekk joxe sa contribution ba pare yëkkati ay yónni seen i taalibe ñuy laat ket ñu dajale loolu yëpp jox ko nit ñi ñu ko war a jot ñëpp jot ko moo tax Sénégal jëm jàmm loolu laa xam ci Sénégal jamono loolu mooy Sénégalu Maam Bamba loolu mooy Sénégalu Maodo Malick Sy loolu mooy Sénégal Alaaji Abdoulaye Niass loolu mooy Sénégalu Maam Limamou Laye gis nga yow Y'en a marre mënuñoo tiital kenn parce que nit ku nekk bëggoo jur doom ju mel ni Y'en a marre ndax seen comportement ñu ne un vrai citoyen foo leen fekk yaramu neen la ñuy def ci kanami mbooloo mi rasta seen bopp yi te ñoo xam ne duñ dox bëccëg guddi la ñuy dox man ñaanuma yàlla am doom ju mel ne c'est des jeunes yoo xam c'est des drogués kon nag bu ñu yaakaaree ne am na 1 million de sénégalais yoo xam c'est des drogués ñoo leen war a fekk si foofu dañuy nax seeni bopp juróom-ñaari dëkk yoo xam ñoo gën a seen soldats yi ñoo gën a am doole ci àddina bi Sénégal ca la bokk ñun loolu la ñuy ndamoo waaye duñu toog ay xale yoo xam ne tey bu ñu demee seen dof conneries yi ñu doon def dañ koo def Congo mais loolu sa République démocratique de Congo mais loolu xam nga fu ñu mu dañu leen tëj kaso Macky Sall bu leen toppoon delle seen yoonam du ca ne ndax tëjeewuñ leen Congo lañ leen tëjee mais ak diplomatie Macky Sall ab bañ leen a topp moo tax mu dox diplomatie ba ñu libéré leen tey Y'en a marre boobu moo demoon Burkina Faso bëggoon taal Burkina Faso indi fa émeute bu métti fekkoon fa ay député sénégalais yu fa nekk ay agresseurs ak ñoom ñu ànd ak les agresseurs parce que looloo seen liggéey burkinabé fekk leen si seen i hôtel agressé député yu fa ne. lu ma ci xam mooy Yakham Mbaye c'est un camarade du parti et c'est un secrétaire général chargé de la communication mais Yakham man maa xam marché bi bu fekkee ci anam pour organiser le programme de Macky Sall et les réalisations de Macky Sall maanaam yu Macky Sall liggéey ci réew mi d'accord naa mu woote marche pour wane ko bu fekkee ne dafa oote marche pour jéem a contrecarrer ay 4 personnes yoo xam ne tekkiwuñu dara duñu des références man ànduma ci loolu. man d'abord maa ngi ñëw d'abord ci oote Ablaye Wade bi Ablaye Wade yàgg naa oo opposition bi 2014 moo gënoon a métti dafa oowoon opposition bi mais fu mu mujjee dañ koo gagné référendum yi Ablaye Wade dafa oowoon opposition bi fu mu mujj ñoom ñëpp ñu def bloc di campagne non avec les groupes bi ñu naan soi-disant c'est Y'en a marre ñoo defoon bloc ñu oote dañ leen a gagné. kon nag oote Ablaye Wade opposition bi du événement oote Ablaye Wade opposition du événement parce que Ablaye Wade nag gëm ne il n'est plus le président de la République na def nag jaafu moromi président Sénégal nekkul Ablaye Wade il n'est pas le premier président de la République parce que Senghor jaar na fi ba jàll déggatoo ko ci benn détail Abdou Diouf jaar na fi ba jàll te moo ko te Abdou Diouf bu muy bàyyi nguur gi boobu du mag noonu te amoon na doole mais déggoo beneen détail dafa dem tëdd jàpp France jàpp ñàmburam te moo roy mu am woy bu baax dafa baax ci mag sa papa wala sa maam defoon na lii wala waxoon na lii wala sa maam moo taal réew mi sa maam moo manifester sa maam moo doon manifester ñu jàpp ci rey ci juróom-ñaari policier sa maam moo doon manifester sa maam moo taal oto dugal 3e accéléré ci biir policier loolu du woy bu baax man na bu ma sañoon Ablaye Wade c'est l'ancien président de la République du Sénégal na mel ni que ne nit ñi dañ ko jox cër même bu du dara jiite nañu réew mi jiite nañu ñun en tant que citoyen sénégalais 12 ans na wane un bon exemple. Idrissa Seck moom justice bi dafa mus a malaat ci moom. xam nga justice Idrissa Seck kañ la tane mooy jamono yu muy yebal waa DIC pour ñu dem jëli Khadim Bousso il était le premier ministre commandité acte boobu la justice bi wiroon boobu bi ngi nekk le premier ministre di manipuler la justice ñu dem jëli ku mel ni kilifa gu mag gi kilifa diine ji bu ko humilier ci kanam ni am na gor yoo xam ne duñ ko nangoo loolu yëpp c'est commandité par Idrissa Seck tey bu ko neexee mu ne justice bi dafa malade tey bu ko neexee mu ne réew mi doxul yaakaar naa ne réew mu dox moo tax chaque mois Idi dem France loger ci hôtel de luxe tëdd fa di nelaw ak di yeewu léeg-léeg fu am ay bon sax nit ñi fayal ko réew mu neex a tax mu nam bu réew mi doxoon bu doxutoon kon du am joti ne mi ñuy dem Paris
mi ngi tëdd ci ay hôtel Idi boo ko déggee rek élection moo jublu si mais après les élections dootoo gerte Idi. ku bu Macky Sall def ku am baatin am yaqin da nga war a nangu ne c'est le Ablaye Macky Sall yàllaa ko fal ku jógee ci directeur général dem ba ci ministre pétrole dem ba ci ministre jógee ministre dem ba ci premier ministre jógee premier ministre ñëw président assemblée nationale jógee président assemblée nationale ñëw président de la république un président qui est né après l'indépendance loolu dafa am yaqin Idi buñ koy ragal du jamonoy tey Idi mi muy wax ma ne quoi ñun la njëkk a trahir jamono yu muy en 2007 2006 buñ koy arrêté fii ñu créé mouvement MC ñu combattre avec maître Ablaye Wade avec le justice boobu mu naan tey dafa malade da justice bi wérut justice boobu moo libéré Idrissa Seck jox ko non-lieu ndax même justice boobu moo fi nekkaat ba tey léegi nag tey bu toogee na mu ne na justice bi dafa feebar man dana ma jaaxal Idi na gëm yàlla mais nag Idi mënut a gëm yàlla ndax jikko golo la amee xam nga lu tax ma ne Idi dafa amee jikko golo golo mooy loo xam ne golo dafay am toolam tool bi du ñor de tool bi day am doom commencé xaay Idi ñëw lekk ko yàq tool bi bu ko defee nag bu xasee yàq toolam tool bi dootu am mucc moom loolu la 2007 Idi il était très bien parti te bu dynamique boobu bu ko toppoon yaakaar naa ne tey dootuñu waxu Idi kon du mel nu mais moo yàkkamti na moo ko yàqal àddina te na gëm yàlla c'est le président de la république Macky Sall yàllaa ko fal. même ci discours Idrissa Seck yéen journalistes yi boo leen ma seetee boo leen dégloo Macky Idriss bu yàgg mosoo dégg mu ne Macky Sall président de la république Macky Sall lay wax Macky Sall gi nga cër na bu la ko yàlla cëralee ñun jaamu yàlla yi dañ ko war a nangu Idrissa opposition bu perte la opposition bu perte confiance la opposition bu perte confiance citoyen sénégalais yi la looloo ko métti pour mu dabaatal ko nekkatut at yi ñun defuñ loo xam ne seen peuple sénégalais ba ñu ñàkk ay élection ndax fii ba 5 ans yu président Macky Sall def ci réew mi man yaakaar naa ne am na ñu nekk 30 ans au pouvoir defuñu ko réalisation yi président Macky Sall def dans 5 ans am na ñu def 12 ans au pouvoir defuñu ko am na ñu def 22 ans au pouvoir defuñu ko kon nag les réalités des sénégalais da ngay dem au fond des sénégalais boo buggee xam dëgg rek ci Sénégal da ngay dem ba Fongolimba dem Dinde Fello dem Médina Yoro Fula dem Kunkande yaa ngi dégg li ma la wax dem ba côté Orkadiéré dem ba côté Ogo boobu ngay xam les réalisations du président Sénégal rëy na yaatu na avec le programme PUDC avec le couverture maladie universelle bi avec le bourse familiale bi ak yeneen détails yoo xam ne président jiwut sénégalais yi luñ koy mën a waree léegi nii kon nag ñun pour ñun élection législative yi ñuy jublu ci fu ñu jaaroon la ñuy jaar ak ñoom dañuy gagné ba ci Dakar gii ñuy hésité naan dootuñ ko gagné dañuy nax seen bopp élection 2017 yii ñu jëm coalition Benno Bokk Yaakaar sera vainqueur dans le département de Dakar man maa la ko wax tey jii noté ko. mooy lu ñu xew xam nga ñun même bu dul politique bi ñun Saalum dañoo gëm suñu bopp Saalum Olof Njaay am na lu mu léebu te Saalum loolu lay doxee mu ne juddoo ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi màggee ci dëkk bi tekki ci dëkk bi tekkiloo doomi dëkk bi laa bëgg est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax tekki ci dëkk bi tekkiloo doomi dëkk bi laa bëgg mais Mimi loolu la defut te bu toogee ba mu ne sama maam ak mooy ma maam ma diw ak sama maam mooy kii bugg a ñëw bugg a waaxu Saalum yi dofuñu parce que bi muy nekk premier ministre ñi ngi daje maanaam moom ñu inauguré benn centre benn machine bu ñu indi woon hôpital Kaolack mooy centre Diazine ak Eva Marie Coll Seck Mimi Touré maa ngi daje ak moom ma ne ko Mimi Kaolack nga dëkk ñëwal milité Kaolack Mimi ne ma man Grand Yoff laa dëkk ndax moom laa gën a xam ndax 35 ans maa ngi dund Grand Yoff fa laa am kër ma ne ko wasalaam léegi ñu dem élection locale Kaolack ñun ñu jàpp suñuy fulla
ak suñu jom xeex politique campagne réaliser defaraat suñu Kaolack bi nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp te Mimi Touré perte Grand Yoff bi nga xam ne benn quartier la ci biir Dakar mu ñëw suba ne damaa bëgg a ñib si sama kër baay ndax Kaolack laa jógee ñun loolu duñ ko nangoo. duñ ko ñu noonu soxlawuñu Mimi Touré Kaolack xam nga ñun fu ñu soxlaa Mimi Touré Grand Yoff bi nga xam ne dañ koy perte département bi nga xam ne Dakar kenn contrôlé wut ko ñun fa la ñu soxlaa Mimi Touré soxlawuñ ko Kaolack. Kaolack ñun musuñ amuñ fa problème ñun amuñ Kaolack bañ na ko ba opposition amuñu fa xam nga fa lan la ñu am ñu ne waa ñun APR mooy opposé wu boppam mais Kaolack amul opposition kon nag déjà am na ay sensibiliser yu fa nekk ak ay responsable dañuy jéem a ñu seet ñu ngi ànd di liggéey di liggéeyal président liggéey bu rafet Mimi Touré jógee koo Grand Yoff pertuloo Grand Yoff bugg a pertuloo Kaolack ñun duñ ko nangoo te dinañ combattre jusqu'au bout moom perte na Grand Yoff ñu sanctionné ko wàccee ko poste premier ministre def ko poste envoyé spécial moom maanaam sax c'est des missions rek benn la moom envoyé spécial ñu mu ne day militaire Kaolack bugg a récupérer waat Kaolack ci ay loxo bu ko téye bugg a jotaat lu mu pertoon ñun duñ ko nekk ndax Kaolack nekkatul dëkku mbalit Kaolack bu njëkk ba lu paanee fenn rek ñu indi sànni Kaolack moo tax fu ñu tourné ñu ne Kaolack dafa bëri mbalit mais léegi booy dugg Kaolack ay station ay immeuble ñoo lay tertu booy dugg ba ni ngay génnee Kaolack kon na ñun ñu ngi liggéey Kaolack di jàppale suñ mbokki Saalum yi lu ñu am ak lu ñu bokk ñu ngi koy saafandoo am moom na jàppale waa Grand Yoff jàppale mbokku Grand Yoff jéem a am indi résultat. man sama base Kaolack li may wax sénégalais yi nga xam ne ay auditeurs internautes Dakar 7 di ma déglu te di ba bëgg mooy Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar di wax samay base mooy nañ gën a suudewu gën a préparé ndax ñu ngi dem ci échéance yoo xam ne mooy élection législative te ku xas nañ dem ba jox bopp le président Macky Sall pour mu jiite réew nañ ko fexe ba joxaat ko majorité ndax lu mu bëgg a réew mi mel nu mu ko bëgg a liggéeyee bu ko yóbbee assemblée ñu jàllale ko sans problème réew mi nekk ci jàmm Sénégal nekk ci jàmm Macky Sall am liggéey ci réew mi ko ba programme PSE bi 2035 mu mun ko réussir ndax bu ñu sootan les 60% sax jàll na pon PSE bi ça reste 40%. dénkee kër da nga koy jox caabi ya ndax mu nekk responsabilité kër ga mais boo ko dénkee kër joxoo ko benn caabi ëllëg kër ga lu ca manqué dañuy ne bu ko jiiñ ndax kër ga nga ko dénk amee caabi ya nit na mooy caabi yi mooy législative yi ñu jëm ngeen jox ko majorité dénk ngeen ko kër muy Sénégal donc kon caabi ya mooy législative bi fexeen boog ñu sensibiliser les militants sensibiliser les Sénégalais ñu mun a dem élection le 30 juin jox la majorité son excellence monsieur le président de la République Macky Sall. maa ngi remercier toutes les responsables de l'APR di remercier toutes les responsables de l'APR de Kaolack d'abord di remercier toutes les responsables de l'APR national di remercier son excellence monsieur le président de la République Macky Sall te di ko wax ne ñun fas yéene nañ doon sa Baye Fall doon say talibé doon say soldat doon say bataillon blindé te ñun ñoo la jox suñu réew ñun ñoo lay aar te ñun ñoo lay sàmm ba nga amee ko ci jàmm ak salaam ba sa ñaari mandat yi mot ak jàmm ak salaam maa ngi leen di gërëm di leen di sant yéen ñëpp wa salaam.